asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen samay mbokki jullit ginnaaw ba leen nuyoo siyaar leen baal leen ak di ñaan suñu borom nangul ñu lépp luñ ko jaamu waaye mu jéggal ñu suñuy mbooleem rëcc-rëcc ginnaaw loolu ñu jël siwaat ci histoire yi nga xam ne baaxoon nañ di lañ ko nettali tey mooy sunu épisode bu ñaareel ñu war a mottali xista bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko mu amoon lu ci des ñu war koo àggale tey ci fàttali histoire bi ñu doon nettali mi ngi doxoon ci diggante ñetti waay yoo xam ne ñi ngi askano ci banu Israil ni ñu ko waxee woon ku ci nekk dafa am nattu bu yàlla tegoon sa kaw gannaaw ba nag mu teggil la nattu ba waaye defal la teraanga ju yaatu lool ndax ka ca njëkk ñi nga amoon jàngoro yi siti yàlla teggil ko waaye jox ko teraanga yi ay gëléem nga xam ne benn gëléem la ko joxoon mu jaare ca am géttu gëléem ku ñaareel ki dafa ñàkkoon kawaru bopp gannaaw ba suñ borom jox ko kawar gu rafet waaye jox ko teraanga yi nag nga xam ne benn nag lañ ko joxoon mu jaare ci am géttug nag ku ñetteel ki moom it yàlla da ko nattoo woon mi silmaxa gannaaw ba yàlla delloo ko ay bëtam muy gis comme nam daan gisee mu jox ko teraanga yi gàtt maanaam xar benn xar lañ ko joxoon mu jaare ci am géttug xar léegi nag ñett ñi yàlla daf leen a bëggoon a natt waaw ku ci nekk yàlla jëlee na la ci jafe-jafe waaye indil la ay xéwal léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne yàlla yónni na malayka bi mu jaar ak ñoom fii ku nekk tey mujj nga niñ ko mën a waxee doon am milliardaire waaw am alal dina gañ di xewlu gannaaw ba xeexoo bi jàllee nag suñu borom daal di yónniwaat malayka bi yoonu ñaareel ndax natt bi fii lay tàmbalee moo daal di dikkal ki nga xam ne dafa amoon jàngoroy siti malayka bi moo ko dikkalaat yoonu ñaareel waaye dikkee ko ca melokaan ba nga xam ne moom la ko dikkee woon ak soor ba nga xam ne daal changement amut bi mu ko dikkalee waaye da bu ñu ko dikkalee nag da ko dikkal ci anam goo xam ne dafa nuru am miskin daal ku ñàkk waaye lépp rek da ko bëgg a natt ndax malayka bi bi ñu ko dikkalee dana ko man de damaa ñàkk rajulun miskinun xadin qataat bil xibaalu fii safar yi damaa ñàkk lool damaa nekk ci ab tukki te fa ma jëm fala balaaxa liyal yawma illa billahi suma bika fa ma jëm la ma fa mën a àggale daal yàlla laa ci yaakaar ak yow waaw loolu la ko wax waaye bi mu ko waxee loolu mu daan ne ko malayka bi daan ne ko maa ngi sakku ci yàlla mi nga xam ne moo la jox melokaan wu rafet bii waaye jox la der bu rafet bii maa ngi sakku nga abal ma gëléem goo xam ne daal ci lay àggalee sama tukki bi maanaam daal gëléem goo xamante ne ci lay moom laay war mu àggale ma fu ma jëm waaw loolu la ko wax kon ñu ngi koy fàttali yàlla mi nga xam ne moo ko jox xéwal yi ndax dana ko maa ngi sakku ci yàlla mi nga xam ne moo la jox melokaan bu rafet bii waaw ba noppi jox la alal ji nga am ba ñëpp ñee la tey ci yàlla moom laa lay ñaan nga alma benn gëléem boo xam ne ci laay àggalee sama tukki ndax kat fa ma jëm kat mënatuma faa àgg ndax jumtukaay bi ma yoroon ngir mu yóbbu ma daa am gàllankoor loolu la ko wax waaye bi mu ko waxee lii ki amoon feebaru siti bi daf ko wax ne ko al xuquuqu kasira maanaam daal àq yi daal dafa bari waru gar yi waaw dafa mel ne kon lay na ko kon malayka bi ñëw na ci moom di sàkku ndimbal mu jàppale ko ngir mu mën a continuer ci ab tukkeem waaye mu gàntal ko mu ne ko al xuquuqu kasira àq yi daal dafa bari waru gar yi waaw fa xaala mu wax ko ne ko ka anni mu ne ko arifuka malayka bi daan ne ko yow de daa mel ne dama la xam de waaw pourtant xam na ko ndax yoon bu njëkk ba moo ko dikkaloon de ñaanal ko yàlla mu delloowaat maanaam mu defal ko yaram wu normal waaye tamit jox ko alal jox ko gëléem malayka bi moo ko ñaanaloon loolu waaw mu fàttali ko démb nag ne ko yow de daa mel ne xamee naa la alam takun abrasa yaxsuruka naas xanaa du yow de yaa fi amee woon feebaru siti bi ba nit ñi siboon la waaye faqiran doo nekkoon ko ñàkk waaw fa axtaaka allahu yàlla jox la alal ji waaw démb daal xanaa du yaay ki nga xamante ni nit ñi dañ ko siboon ba noppi ñàkkoon amoo woon dara loolu la ko wax waaye bi mu ko waxee lii
waa ji amee woon feebaru siti bi mu ne déedéet innamaa warastu haadal maala kaabiran an kaabir mu ne ko déedéet alal ji kat ci samay maam laa ko donde kon moom day mel ne moom fàtte na démb fàtte ne am malaayka moo ko ñaanaloon yàlla mu jox ko benn gëléem boo xam ne ci la jaare amu gétt ba mujj yàgg doon ko womal moom fàtte na loolu ndax kat moom nee na innamaa waristu haadal maala kaabiran an kaabirin alal ji ma am ci samay maam laa ko donde de waaw fa qaala waaye malaayka bi daan ne ko in kunta kaziban fa sayaraka allahu ila ma kunta malaayka bi daal koy wax ne ko su fekkente ne kat yow li nga wax amul maanaam daal jooy ak nag lay dëgg ci ne ci say maam nga ko donde kon yàlla na yàlla mu jël comme na nga nekk woon maanaam ni nga ñàkke woon bu fekkente ne li nga wax ni amul yàlla na la suñ borom delluwaat ci loola te pourtant loolu mooy li am moom daa fàtte démb rek waaye ku ñàkkoon la waaw ginnaaw ba loolu jàllee malaayka bi daal di ñëw ci ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne boobu ba dafa leel maanaam amul kawar bi mu ko dikkalee tamit loolu la ko wax ne ko man de am miskin laa rajulun miskinun qad inqataat bi yal xibaalu fi safari fala balaaga liya al yawma illa billahi suma bik man daal am miskin laa damaa ñàkk uma dara waaw dafa ma jëm yow rek ginnaaw yàlla daal yow laa ci yaakaar waaw nga alma nag boo xamante ne daal moom mooy àggale foofa loolu la ko wax ne ko nag maa ngi sàkku lii maa ngi koy sàkku di ko jaare ci yàlla mi nga xam ne moo la jox nag wii moo la jox nag yi nga yore waaw waaye tamit moo la jox kawar gu rafet yi nga yore moom moo la ko jox ginnaaw ba nga xamante nit ñi sibur nañ la waaye mu tontu ko la ko ku ñëkk ko tontoon mu ne ko alxuquuq kasir àq yi daal daa bëri waru gar yi daa bëri mu fàttali ko dem mu ne ko yow xanaa du yow yaa fi yore woon boobu ba nga xamante ne amul kawar xanaa du nekkul woon yow ba yàlla remplacé la jox la kawar gu rafet ba noppi jox la alal xanaa du yow la mu weddi ko mu tontu li waa ji tontoon alal ji kat ci samay maamaan la ci laa ko doon def malaayka bi daan ne ko in kunta kaasiban fa sayyaraka allahu ila ma kunt fekkente ne daal li nga wax nii jooy nag la am kon yàlla delloowaat ca na nga nekk woon maanaam daal amoon bopp boo xamante ne saxul kawar ba noppi nag boole ko ñàkk nit ñi sib ko loolu la ko ñaanal yàlla daal ko delloowaat ca la nekk woon kon nga gis ne ka amoon feebaru ngaana maanaam feebaru siti yàlla delloowaat na ko ci ndax moom daa weddi la amoon ndax daa ñàkkoon dégg nga kasaalika ku ñaareel ki tamit noonu la demee foofu la yàlla mu jëm ñoom mu ñëw di ko ñetteel ki mooy ko gumba ki mu dikkal ko mu ne ko man de am miskin laa bu ñàkk rajulun miskinum waaw wabnu sabil doomu yoon la in qataan bi al xibaalu fi safari fala balaaqa liya al yawma illa billahi suma bi mu ne ko man de damaa nekk ci ab tukki te fi mu toll nii am naa gàllankoor ba amul lu ma àggale fa ma jëm te kat gannaaw yàlla yow rek laa ci yaakaar nga aal ma daal nga jox ma foofu benn gàtt boo xamante ne ci lay mën a sukkandikoo ba àgg fa ma jëm ne ko nag maa ngi la koy ñaan ci yàlla mi nga xamante ne moo la delloowaat sa bët ngay gis comme na nga daan gisee waaw comme mi ngi koy fàttali démb ndax moom daa gumba woon waaye yàlla delloowaat ko ay bëtam moo tax mu di ko fàttali loolu waaw maa ngi la koy sàkku di ko jaar ci yàlla mi nga xam ne moo la delloowaat nga gis ginnaaw ba nga doonee ab silmax loolu la ko wax bi mu ko waxee nag waa ji nga xamante ne daal silmaxa woon yàlla jox ko ay bëtam moom fàttewul démb ndax dana ko fa xus ma chixta wadaa ma chixta fa wallahi ma ajhaduka al yawma bi shay'in axastahu lillahi azza wa jalla dana ko yow kat jëlal lu la soob waaw gétt gi lu la soob jëlal bu la neexee sax booba lépp yóbbu waaw ne ko ngi ñaa ci yàlla ne du ma la sonal lépp loo bëgg a jël du ma la ci wax dara waaw lu la neex jël lu la neex bàyyi fi bi mu waxee lii nag malaayika bi daan ne ko amsik maalaka fa inna mabtulitum faqad radiyallahu anka wa saxita ala saahibayka malaayika bi daan ne ko yow teel say gàtt waaw yàlla moo ma yónni woon ci yéen ñett ngir ma nattu leen waaye na nga xam ne yow yàlla gërëm na la ndax fàtte woo fa mu la jëlee woon démb da ngaa ñàkkoon gannaaw ba mu defal la nga woomal waaye delloo wàll say bët yow moom yàlla gërëm na la ndax kat bi ma ñëwee di sàkkuwaat ci yow ndimbal da nga maa jàppale dégg nga ndax ñëw naa di laaj ab gàtt nga ne ma jëlal lépp sax bu la soobee ñaar ñi ci des nag yàlla mere na leen ndax ñoom ku ne ci ñoom ñëw naa ci moom di sàkku teraanga mu gàntal ma naan ma àq yi daa bari kon day mel ne yàlla suñu borom lam bëggoon a xam ci ñett ñi xam na ko xam na ki ci dëggal waaye xam na ñi nga xamante ne ñoom dañoo weddi njëkk ndax suñu borom dana woon na ngeen ma sant te bu leen weddi njëkk washkuru li wala takfurun sant leen ma te bañ a weddi njëkk mooy ñu defal la teraanga ba noppi nga fàtte teraanga jooju kon mbokk yi loolu ëpp naa def kon day mel ne histoire bi loolu mooy njëriñ li kon yàlla dafa bëggoon a natt
ñett ñoo xamante ne ñi nga bokkoon ci banu Israil bu ko defee ñu indi ay jàngat tëjee ko ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax. histoire bi nag liñ ci war a mën a jàngate rek mooy zikru mamada doomu aadama toujours dafa war a fàttaliku démbam fekkente ne ngaa nekk ci ay jafe-jafe ay xat-xat yàlla jëlee la ca defal la ay teraanga war ngaa fàttaliku fa nga nekkoon démb ak fi la yàlla indi tey war nga jaa fàttaliku bu baax ndax fàttaliku ga mooy tax nga mën a dimbale masalan boo ñàkkoon nga mujj yàgg yàlla defal la ay xéwal nga am kon sax am googu na nga dimbale yow tamit ñi nga xamante ne yaa leen tane dégg nga kon loolu luñ ci war a mën a jàngate la léeg-léeg gis koo xamante ne day ñàkk yàlla defal ko teraanga waaye moom du dimbalee ci teraanga yi ko yàlla defal kon loolu mat naa bàyyi xel ndax boo xoolee silmaxa bi moom daa fàttaliku démb waaw xat-xat yam nekkoon ba yàlla génnee ko ci moo tax fàttaliku démb moo tax maanaam mu mën a defar ak tayam ndax ku sàkku ndimbal boo ñëwee dalay dimbale ñaari ñetti des mooy ka amoon feebaru siti ba ak nga xamante ne boobu daa leel ñooñu dañoo fàtte démb moo tax yàlla mere leen kon kii yàlla gërëm na ko waaye ñaar ñaa yàlla mere na leen liñ ci war a jàngate ba tey mooy doylu lu am solo la bañ a xiir bañ a bëggi ndax tey silmaxa bi moom maanaam dafa xirut ci alal moo tax bi malaayka bi ñëwee di sàkku ndimbal mu defal ko ñaari ñale moom dañoo xir bëgg alal moo waral yàlla nattoo leen nii ndax wax dëgg yàlla mënoon nañ koo dimbale malaayka bi mënoon nañoo dimbale malaayka bi te du leen wàññil dara ca la des ci seen alal kon bëggee baaxul ndax alal ji kat taaru àdduna rek la suñu borom nee na almaal wal banuuna zinatul xayaatu dunya wal baaqiyaatu saalihaatu jëf yu baax yi moom moo gën xayru inda rabbika sawaaban moo gën fa yàlla xayru amalan mooy gën ci mooy li gën ci li ñuy yaakaar dégg nga kon doomu aadama nañ ci bàyyi xel te yonent bi nee na nit bu faatoo ñett koy topp alalam doomam jëfam waaye ñaari dañuy dellu si mooy sa alal ak say doom waaye sa jëf rek a fay des kon loo jëful woon ci sa alal soo faatoo ñàkk nga ko dañ lay doon mu jeex kon loolu mën naa bàyyi xel waaye doomu aadama yàlla ko moo ñu bëgg alal ndax suñu borom nee na wa innahu li hubbil xayri la shadid doomu aadama dafa tar ci bëgg alal moo tax lu ne mën na koo yóbbe wa tuhibbuuna al-maala hubban jammaa nit ñi daal alal dañ ko bëgg lool maanaam bëgg gu jéggi goo xamante ne lu ne mën na leen ciy dugal kon alal fitna la innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna kon foofu la ñuy yem ci beneen jotaay incha allah